bismillahi rahmaani rahim barke Cheikh Abdou Lahad yaa xayra munsilin waqaabi asbala wa xayra munsilin abaabi basmala salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali kama bika stahaasa min seytaani wa nawwara alxuluuba kal awtaani wa fiihi baarakta wa fi sahaaba wa alihi wa matari sahaaba barke Cheikh Abdou Lahad jërëjëf sëriñ Saalix ñu ngi am mbégte bu baax di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal bis bi di ko tàmbalee ci jawriñ ji ba ci ki ci gën a féete ci ginnaaw di ñaan itam tawféexi Sëriñ Tuubaa dugg ci saahiran wa baatinan dara bañ cee génn sëriñ bi te yaakaar naa sax du yomb dara génn ci sëriñ bi ndax xasida yi ko la tax di am mbégte bu baax itam ci leeral goog yi nga def ci xasida yi ak laaj bi nga xam ne moom nga ñu ci laaj muy nekk loo xam ne lu neex a tontu la waaye lu naqaree tontu la itam xasida ginnaaw boo xamee ne ci Sëriñ Tuubaa la jógee képp foofu rek mën nañ fee taxaw seetlu ci xasida yi Sëriñ Tuubaa ko moom ci moom la jóge loolu rek dafa doy sëkk ndax dama jàpp ne bu doon ab xer képp la ñu fi bàyyil ne xer bii nangam ak nangam xer boobee dana wuuteeg moroomi xeram yam nekkal bu fi bàyyi woon ab bant itam ñu ne bant bii sëñ bee ko laaloon jeexiti bant boobee dana wuuteeg moroomi bantam ya fu loolu mënees na koo xamee ci barab buñ ne sëñ bi dafa mës a julli ku ne xam na barab boobee sax am na ñu fay toog di ko garder seen dépasse ci lay génn te loolu saahir la kese nii nga gis barab boo xam ne dañ ne sëñ bi dafa mas a yendu ba lu mas a laal mbaa mu teg ca loxoom rek loola barke da cay génne ba ci njaarim am na ci diggante njaarim jamono yi muy jóge Touba di ñëw njaarim am na garab gu mas a toog goo xam ne daa toog ca taatu garab ga di bind bi bind ba yàgg xalima gi mu doon capp di ko wiccax xeeti meññeeti garab ya fa nekkoon ba mu koy wiccax ca xob ya ba xob ya màggee xob yëpp noonu lañ mel nga xam ne kon loolu day dikkaat ci lépp lu mu laal mbaa mu risu ko léegi li mu bëgg wax foofu mooy xasida bu fekkante woon ne tey jii du lu ñuy jàng waaye lu ñuy séen la maa ñu koy xool képp di ci teg loxo tañ ni Sëriñ Tuubaa ko fi bàyyi woon képp mën naa faj aajo biir ak biti bu fekkante woon itam sëñ bi waxu ci dara ci ne day defee nii wala day defee lii wala day waxee lii boobaa doy na sëkk ci ni sëñ bee ko moom wala moo ko laaloon firnde ji mooy dëkkam bii rek nga xam ne da koo bëggoon lool nga xool fi mu jaar barab yi mu jaar ak yi mu jaarut jeexeeti barab ba mu jaar yami am bokkut ak jeexeeti barab bu mu jaarut noonu la demee nag ci xasidaam moo tax toujours may wax naan xasida Sëriñ Tuubaa bokkut ak xasida keneen ndax bu dee xasida keneen ku mën a doon da ngay jàng bu dee ci wàllu xam-xam da ngay jàng gindikoo ca am sa xam-xam teg ca siraatul mustaqim bu ëllëgee yàlla fay la bu fekkente ne xasida Sëriñ Tuubaa la nag Sëriñ Tuubaa danaa la jàngal boo jàngee da nga am yoolu xasida gi ba noppi da nga am texeeg àdduna ak alaaxira nga xool ko ci lu mel ne ay xasida yi lu mel ne xasida yi xam-xam yi rek lu mel ne tasawur si xaar nga gis ko ci nga xool lu mel ne sahaadatu tulaab ba mu demee ba ci mujj ga dégg nga la mu wax an na man qara'ahu aw aqra'ahu wala mu jàngale ko sahida sahaadatan goo xam ne la saqaawata baxdaha yaa ngi dégg nga xool lu mel ne tasawur si xaar ana man hafisahu la yasalu fi xabrihi munkarun wa nakiru wa xayru wa xayru wa xayru nga xam ne loolu xasida la goo xam ne boo ko jàngee am ci sa ab yool loolu duma koy faral di wax lu bari te ñu bari xamuñu ko te bàyyi wuñ ko xel loolu day firndeel rek baatub bidaayatul maahi nihayatul xiyaar faddalahu alal wara sol ixtiyaar gaa yi baax yi fañ yem ba ma tege sama benn tànk laa leen fa fekk ba mu demagu ci géej gi xaddamahu la waxoon bi ginnaaw bu mu jógee ci géej gi la ne faddalahu ku ne xam na ne xaddamahu ak faddalahu bokkuñu waaye ci wàllu bisu xasida bu ñuy defee Bambey mbaa ñu koy defee Kébémer mbaa ñu koy defee Thiès mbaa ñu koy defee Ndakaaru mbaa ñu koy defee fenn ci goxi Sénégal yi mën naa am solo lool waaye mën naa bañ a yéeme lool waaye bisu xasida bu ñuy defee ci biir ay tubaab yoo xam ne lenn ca tubaab yi sax ña nga ca bis ba di ko organiser ku ne xam na ne fii bi ko tubaab yi defar lii taxu ko woon a jóg waaye nag inni uxaatibu nasaara tura fi ardihim ak inni ujaahidu bil ulumi
wa bi tuqaa ku ne xam na ne fii jaayu leen ne kenn doole jaayu leen kenn sañ-sañ waaye nag ragal yàlla ak i teggiin ci lañ mën a jaar ba mën a am lii loolu mooy inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa habdan xadiman wal muayminu saahidu su ko defee loolu buñ dikkaatee ci biir xasida yi dama koy wax lu bare bare mooy jëmmi Serigne Touba xasida jëmmi Serigne Touba la ndax leer la gu soqi ko ci jëmmi Serigne Touba ji Serigne Touba jël ko teg wax naa la fii ne la bu yàggut am na xasida yoo xam ne ci biir géej gi bi mu koy def xasida yooyu xasida yi maanaam poids doomi Serigne Touba lañ yor am na ci xasida yoo xam ne boo ma bàyyee sax naa la ci tuddal ay yenn xasida muy da ngay gis genn xasida mu bind ci ne xasida gi malaayikal mu xaraboona yi ñoo koy jàng mu ne la nga gis mu ne xasida gi lu mel ne muxaddamaatul amda mu ne la xoorul xëy nii ñoo koy jànge foofee léegi bu ko xoorul xëy nii dee jàng sëñ bi am na lu mu ti junj kon kan moo koy diglu kan moo koy diglu kon te xoorul xëy nii fu ñu nekk ku nekk àjjana yaa nga fa te malaayikal mu xaraboona yi ak mujaddidoon ak saalixoona yi yaakaar naa ne duñ mucc ci xoorul xëy nii yooyee kon ñu koy diglu ñu mu doon am na xasida yoo xam ne nee na yàlla mi ngi koy yëkkati malaayika yi ñoo koy xëccoo ci seen biir lu mel ne safaru bam sasin xeeti xasida yooyu am na xasida yoo xam ne nee na lu mel ne xasida kaana saalika fi kitaab bi masooran mu ne malaayika yi danañ ko jàng bi hadrati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam njëkk ñuy àtte jàmm xeeti xasida yooyu nag bu fekkente ne loolu la man àllaaxira kon yowmal xiyaam ji lu mu fi adduna ji ñu nekk lu mu fi war a mën waaye nag xasida baatub xasida jiitu woon na sëriñ bi ci saayir waaye sëñ bi moo ko valorisé ndax fii may waxee yow même ku dul murit sax boo tuddee xasida xelam dem ci Sëñ Tuubaa te moo ne boo xoolee ay maqaamaak ak soxaraao ak xeeti al jaddoog xeeti yooyu yëpp xeeti téere yooyu ay xamsiya ay xasida lañ waaye fi ne foo nee xasida rek ñu ne la waaw fii boo dem am na ci jaay xeeti xasida yoo xam wecc xeeti xasida boo ne loon jaay damaa bëggoon nga wecc ma xasida gu ñuy wax xamsiya mooy la man xasida jës bu laa ci am mbaa mu waaxi bu mbaa mu xaddimaat te moo ne xasida la tudd waaye sëñ bi ci boppam lim ci def la kenn defut moo tax xasida mën a àgg foofu su ko defee lim ñu mën a jural ñun ci dëkk bii lim mën a waat mooy bis bii moo téye réew mi téye adduna bi ak faneen fu ñu koy defee ak fu ñu ko mën a defee xasida yi mooy yi téye adduna bi te it li lay xamal ne lu Sëñ Tuubaa gërëm la mooy mën na maa waat ci Sëñ Tuubaa ne tey jii bu Sëñ Tuubaa doon ñëw ci dëkk bi doon gane si am na fi ay kër Sëñ Tuubaa de yu ñu koy tuddee waaye tey jii ti guddik tey gii bu doon ñëw fii la jëm si ki nga xam ne mën naa ko cité itam waataat ko mooy Sëñ Saaliw tey jii bu ci guddik tey gii bu doon ñëw fii la jëm si loolu moom mën naa ko waat moom ndax ku ne xam na diggante mag xasida ndax nee na cër bu ne am na ko ci Sëñ Tuubaa waaye firndee cër bi nee na mi ngi ko xamee ci xasida yi kon xasida li muy def nit ak fi mu koy jëlee ak fa mu koy yóbbu ak xeeti pakastal yi nga xam ne moom la doxalee digganteem ak saytaane lu dul xasida beneen matière bu Sëñ Tuubaa sàkk bu dul xasida amu ko xasida rek moom nga mën a jëfandikoo toog sa kër te doo joxe dépasse xasida rek moom nga mën a jëfandikoo kenn xamul say maam te fu ñu la gisee siyaar la xasida rek moom nga mën a jëfandikoo dëkki xel mu daal te bés bu set ñu lay tiitloo dëkki xel mu daal te bés bu set ñu lay tiitloo xasida da nga ko def moo tax Sëriñ Tuubaa ci boppam xasida du lu ñuy làmbutu ci moom maanaam xasida moom ku ci jàpp nekkatul looy làmbutooti ndax lu sëñ bi wax la waxati ko te lépp lu muy ñaan ci biiru xasida am na ko ba noppi waaye nee na su ngeen gisee ma fab damir ja bàyyi ko ca ba tey damay bëgg yow mi koy jàng boo koy jàng mu mel ne yaay man ba na ma ko amee nga amee ko noona yé nga déggoo mu naan waxab yaa maali an bi jaayi sanoo bi ca Jaalibatul Maraaxib maam yow faral bàkkaaru kii jàng Jaalibatul Maraaxib comme ni nga faree samay bàkkaar yaa maali an bi jaayi sanoo bi comme ni nga faree samay bàkkaar ci daraja Yonent bi fare ko bàkkaar yi kii jàng Jaalibatul Maraaxib kon xasida du loo xam ne jàpp naa ne sax lim laaj dëgg ci ñu xam ko ñun ñu ko yor ak ñi koy jëfandikoo maanaam mënee su ko sax xam tayit loolu firnde ji ci saayir nii rek
kook xasida koo xam ne kook xasida la nii rek kuy dund xasida donte ñaari murit lañ mënuñoo yem bu foo leen gisee xàmmee ne kii day dund xasida kii nag am murit la nii rek man nag ki ma jàppee murit original mooy murit buy dund xasida bu fekkente ne beneen murit la bu dund xasida mboola ma koy tudde beneen murit waaye du toon murit original bi waaye buy original bi nag mooy bi dund xasida ndax ku ne xam na ne sëñ Massamba Diop Sam sëñ Balla Fally Dieng sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Amsatu Jaxate mii ba ci sëñ Massamba Mbakke moo ci gën a siiw sax ba ci Cheikh Ibrahima Fall sëñ bi da leen daan jàngaloo ay xasida di leen jox ay jukki ku ne xam na ne boobee nga xamee ne ña nga ca gànnaar ca saakom ñaxanaat ba tañ dem ba saakom ñaxanaat ba jeex te sëñ bi ne ko yalwaane dee te ku ne dem sa war a biñ demee ba añ jot sëñ bi daa génn waxtu añ bi mu jotee sëñ bi daa génn xool gi ñu xool sëñ bi ci la ñuy reggee ba duñ soxla añ bi timis jotee bi reer jotee mu génnaat ay jukki xasida la leen dox ñu koy durusale ñii di sikkar ñii di wax laa ilaaha illallaah ñii di jàng xasida yooyee moo doxoon seen diggante xiif boobee da ngay gis ku xiif sax di jàng xasida ba far mel na xiif ba da ko fàtte loolu li ma bëgg wax foofu mooy yi ñu xasida defal ci saayir képp daa ëpp ci ñun rawatina baatin ba te waxoon naa la fi ne Sëñ Xëyri moom wax ne Sëñ Sutu moo ko wax ne ko kenn ci ñun ko am daraja yi Sëñ Tuubaa ramm la amut xasida yi moo ñu ramm ku dugg ci sa bàmmeel nee na xasida la ramm bu lay womatit moo lay yóbbu la ci Sëñ Tuubaa te sëñ Issa Dieng dafa am bis mu ak xasida di ko jàngantu nii mel ne ku koy jàng waaye da ko doon yàllu ba yàgg mu mel ne xaal da koo dugg mu koy wax ca kaw fekk sëñ baa ngi koy dégg bi sëñ bi ne tëll gis ko mu daa mel ne ku jéggalu ci baat yi mu yëkkati ca kaw sëriñ bi ne ko noonu rek la de sëriñ bi ne ko Issa noonu rek la de daan ne ko boobu nga ko yëkkati ci kaw de tëyoo ko sax du loo tey waaye moom yi boo ko yëkkatee day yëkkati boppam daan ne ko moom de lu mat di jàng la moom xasida moom yi dee leen ko jàng ndax am na lu ma doxale sama digganteeg yéen ci loo xam ne moom rek moo ma ci mën a wuutu daan ne xanaa xamoo ne xasida yi Issa mu ne ko Mbàkke mu ne ko xanaa xamoo ne xasida yi moom rek a man bu ëllëgee yawmal qiyaamatil akbar sama borom yëkkati ab yar ba nar a dóor kenn xasida taxaw ne ko kooku sama nangam la woon xasida mu tega suñu borom tegaat yar ba nee na xasida rek ko man kon fi ñu xasida àgg ak fi mu ñu yem kenn mënu ko wax ci adduna sëñ bi nag moo nekkoon jàngkat bu mag bi moo daan takk ndigam di ko takk ci dënn bi di ko jori daana jàng sa xasida yoo xam ne da koy jàng ba noppi mas na ko wax sëñ Mbàkke Kandi mas na ko wax ne ko xasida yi ma doon jàngal sama sang bi léegi day bokkut ak xasida yi ngeen di jàng yeneen xasida la yoo xam ne du ngeen ko gis fii du ngeen ko gis fee ndax moo ko denc te jibaam moo koy jëfandikoo daana ko xanaa xamu ne fii may waxee yow ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu nekk sama xasida yi moo koy wéttali lay tax ruuga di fonctionné sama xasida yi moom la sama borom rof ca moom moo koy sanctionné moo tax ñun jàngkati xasida yi xasida dafa xew ci jamono kenn ku nekk jël sa xasida ne moom ngay jàng waaye ku xew ku ne am ngay tuuma ñun amalu xasida ñoo war a dindi tuumay xasida niñ koy dindee mooy lan di jàng xasida ne ko Sëriñ Tuubaa daan jànge teg ko ci ak nite bu jàng bu liggéeyi jotee ñu dem liggéeyi bu lekk jotee ñu lekk bu naan jotee ñu naan di sol lu set te nite tey jàng xasida kemt laay nañ ko mën a jànge waaye ab docteur du la jox téeméeri pikiir nga ne ko pikiir andoo ma ko da ngay jël li nga attan ba keroog ngay wér su ko defee noonu mooy xasida bu ko defee nag diisaayu xalim ak Serigne Touba nga xam ne bu Serigne Touba bindoon la leen lu dul xasida waaye bind na ay kaamil képp bàyyi fi murit yëpp kaamil yi Serigne Touba bindoon moom la ñuy fab di ko jàngee waaye duñ jàng yeneen kaamil ndax lépp lu mu laal loola da bukkut ak lu mu laalut rawatina nag mu jékki-jékki daan ne wal tak fi naa bihaa kasa hadahaati wala mu jékki-jékki ne huwa sifa min kulli daa xam nga loolu alxuraan lay waxal waaye bu dee huwa sifa min kulli daa boo yemee ci téere bi it huwa sifa min kulli daa lay doon ci yow bu dee allahu xayru man safa boobaa ma fàttewul ci naan lay waxal allahu xayru man safa wa man hada wa kasafa waaye nag bi jaayi ci darajay xasida gi lay amee nga xam ne kon
nee na saa su may am gàcca su fekkee danaa am gàcca xasida may teg gàcca ñu ne ko ci lan mu ne léeg-léeg sama xel day nekk ci sama taalibe ma yëkkati fukki àndaar war ko jox waaye su ma demee ba war ko jox rek su ma demee fekk xasida gam taxool wuutuma ca moom defal ma ci moom junni àndaar ba damay rus nee na xasida rek aman loolu looloo tax mag ñi seen pas-pas àggoon na ci daawun jàng xasida ba mu àgg waxoon naa la fi ne la mag ñi am na ak xasida yoo xam ne ak tos la doon kon ci ñoom suñ masaan di barab boo xam ne dañ ne daa nanguwut luñ fa ji saa soo xamee ne dikk tisbaar jot na rek foofee ñu ne luñ fa waay ji du baax mag ñi dañ fay taxaw rek dikk tisbaar daa jub gis mu ñaq wi toq ci ñoom di toq ci tool bi mooy tos bi ba luñ fi bàyyeeti mu ñor daanañ am yitte itam jël xasida wax ko ndax xam na sëñ bi mas naa teg lu mel ne nooru daari ni ci am néeg am ku dikk ci moom mu ne ko demal woo ka ci néeg boo wol ma ko kooku dugg ci néeg bi gisul dara mu dikkaat mel ne bëggut a wax sëñ bi ne ko gisuma ko waaye gisul dara itam sëñ bi ne ko newoon naa la demal wol ma ka nekk ci néeg ba mu demal dikkaat Mbàkke de xool nañ xool waaye suñuy bët da ca àggagut mu ne ko gisoo fa dara mu ne ko waa gis naa fa dara de waaye ab nuuru daari ni rek laa fa gis mu tege ab téere laa gis mu cagaw mu ne ko nuuru daari ni boobee jëmm la ne yow te ndigal lay diglu sa yoon ne ko ci nim ñu wuysee demal woo ko ne ko mën a mu wuy mu daa dugg ca néeg ba ne ko kay wuy sëñ bi rek wan ko ginnaaw bi muy génn buntu bi ci la fañ xoog jëmm juy génn di wuy sëñ bi kon li mu waxoon ne xasida yi ay jëmm lañ ci man loolu la demee sëñ Amsatu Jaxate jamono yi nga xamee ne sëriñ bi làqu na baaraamam boobu ñu waxoon ne daa dagg ñoom ñoo xamoon xasida yi amoon na sabab waaye sababu baatin bi nee na baaraam bi ci boppam nee na moo araamal ci boppam bindal keneen ku dul sëñ Tuubaa nee na loolu tax baaraam bi dem te moom sëñ Amsatu Jaxate bi ñu ko laajee lan moo nekkoon sa pàggu tef ci sëñ bi xasida yi la wax ndax nee na moom xasida yi rek la daan bind bari na xasida yoo xam ne sax génn toon waaye sëñ Amsatu fexe sëñ bi génn ko lu mel ne muqaddimaat am na ci su ko defee ñun fii ci ñun taalibe yi xasida yi nañ ko gën a fonkaat bu baax te jox ko cër bu baax yiñ koy tuumaal nag bari na waaye buñ ko tuumaalee rek ci ñun la ñun ñi nga xam ne ñoo ko jël def ko suñ bàgguteef ñoo war a fexe ba buñ ko tuumaal mooy lan ñu ànd ak moom ci dëgg moom xasida yi ndax dañoo bëgg lu baax te bañ lu bon dañoo bëgg dëgg te bañ fen Sëñ Amsatu Mbàkke moom suñu soxna bi nag li muy faral di wax ci jàngkatu xasida nee na wax waru ko noppi tey dox nee na mooy sirul xasida noppi tey dox di def li ngay def tey dox dafa am bis sëñ Maam Cerno ñuy jàng xasida muy yëg mu xasida yi lool di fettasu ak ba yàgg muy jox di dox ba yàgg muy yëngal bopp bi sëñ bi di ko xool ba yàgg mu ne ko xanaa li ñuy jaax daa neex ci yow mu ne ko Mbàkke neex na ci man lool mu ne ko nu mu neexee ci yow mu ne ko damaa xamut ñu koy jàng la damaa xamut niñ koy jànge la damaa xamut bayit yi la damaa xamut ki ko doon bind la mu ne ko yëpp a ngi ci biir de daanaka waaye fa ma ko doon waxee de kuñ fa yóbbu woon keneen ku dul man da nga taal a wax leneen lu dul loolu te xasida li muy def ci nit xasida rek ko mën a def ci nit la leen mënu ko xasida rek moo mën a jàpp ci loxob doomu aadama yóbbu ko ba ci Sëñ Tuubaa xasida rek moo mën a jàpp ci loxob doomu aadama tarbiye ko taraqiye ko tasfiye ko ba mu am li mu bëggoon te du jóg fi mu toog waaye nag ni mu lay tarbiya ak ni mu lay tarqiye ak ni tasfiya ci sa jëmmu lay doon yaa koy sàkku bu xasida gi nekkee penku nga jëm soowu doo ko gis tu la gis te am na jamono sëñ bi waxoon ne danañ dem ba jëmi jamono sama xasida day mel ne journal tubaab yi waaye jëriñoo ko dana të xoola mool yi bees yu ne ngay gis waaye gis nga jëriñu ci moo jafe kon ñun bisu tey bii li ma ko mën a jàngate mooy ñu ngi dimbali yàlla ci màggal xasida ñun ci biir toolu yàlla lañ nekk di ko bayle ci barkeb Sëñ Tuubaa ndax
yàlla ci boppam moo màggal xasida Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne li balsasin min asasin qabilta qasaidi kamalaha bajjalta yonente suñ borom ci boppam nee na moo màggal samay xasida kon bu ñu dee màggal xasida yi yàlla ci boppam mi ngi ci biir màggal gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci màggal gi moom la ñuy jàppale ndax yaa rabbana salli ala man kasali xat xasala muhammadin man bajala lu mu màggal qasaidi wa sallim kon moom it màggal na xasida yi Sëñ Tuubaa yi loolu it doyaat na sëkk ci loolu malaykal mu xaraboona yëpp ñoom ci seen bopp ñi ngay gën a jaayu ca malawul ahla ndax isaa katabtoo tax sa xarsul baax yi wa sabaxat malaykatu baax yi xaajal xasaayid yi saalixoona yi seen xol yaa ngay jëx-jëxi ci bisu tey bii ndax xaajal xasaayid yi xulooba saalihin wala yaqudu la rasuli kulla hiin yaa ngi dégg mu jaddi doona yëpp seen kanam yaa ngi belli ndax xasida yi Sëñ Tuubaa yi kon xasida wàccuwaay yu am ci murit rawatina jullit xam nga lii bay boo mu yaatu ñun bu ñu yàlla binde woon ñuy soor ñun ñuy taxawal bis bii tey yàlla tey jii maanaam xéewal gi dana baawaan borogalaan fuñ ko foogut ndax xéewal gi nekk gi ñu Sëñ Tuubaa faggul ci xasida yi xajul ci ñun te bu feesee day tuur tubaab bii dégg kàddu gi képp dana ci am taxi àdduna ak àlaxira ndax dégg gi rek daa am solo ak bàyyi gi xel borom barab bii moson yi ko doon tabax danañ am ci yool bi fi ne te boo demee faat nañ bu yàgg dëkk bi sa moom dana yëg xéewal gu mu am ngoo xam ne xasida yee ko ko jox te nag la leen loolu xasida mënu ko kon daal loolu lañ amoon luñ ci bëgg a tàmbalee ndax dañoo bett waaye su ma la doon tënkal daal li ma wax lépp mooy xasida mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa nañ ko def nañ def Sëriñ Tuubaa su ko defee Sëriñ Tuubaa def ko nim ñu def ñu nim ko def ndax kat am na xasida goo xam ne bis indi na coow ci njëriñ ndax xasida gi sëñ bi da koo taalif ci takkusaan ci tisbaar takkusaan jot mu mel ne ay xéewal day wàcc ci jóge ci asamaan si xéewal yi bari ba mel ne luy wàcc ci asamaan si ñu koy xéewloo ba coow li bari lool sëñ bi laaj lu mu doon ku ñu wax sëñ mut sil la ne ko Mbàkke kat xéewal gi yaa ko waral mu ne ko lu ko waral ana lu ko waral mu ne ko yaa taalif xasida gi wàccoon mag ñi daawuñu wax xasida sëñ bi bind na xasida wàcc na lañ daan wax comme na saxaaba yi daan waxe naan aaya wàcc na Mbàkke de xasida gi nga bindoon gi nga wàcce woon ci tisbaar mu indi coow li mu ne ko bi mu wàccee ba léegi xéewal yi dañuy wër biir ak biti te kenn xamul fi xéewal yi jóge mu ne nañ ma yët xasida gi ñu indi ko xasida gi mu xool ba si ci bayit lu ñuy wax aatani janaatu xadinin tajri min tahtihal anhaaru maa fi hijri mu wax ne suñu borom def na ma may àjjana ndekete bayit woo moo tax ñamu àjjana wa di wàcc ñu koy xéwloo sëñ bi daal di jël xalima nar koo xeet sëñ mut si la téye ci loxo bi ne ko Mbàkke bàyyi ñu xéwlu ko mu ne ko damay bañ ngeen beew moo tax waaye nee leen ko téyel ba ëllëg daal def ahaddani xasida yooyu nag jeexit yooyu moo nekk fii ci ñun waaw xasida day xiir nit ki ci lu baax xasida day tarxiir nit di ko tasfiya di ko àggale ci boromam xasida day tax koo gis bëgg te doo amu naqar mukk kon xasida kenn xamul lu mu toll ci adduna tey buñ dikkaatee ba ci kanam tuuti buñ demaatee ci jataay bi danañ ci gën a leeralaat yeneen waaye daal yàlla ñu Sëriñ Tuubaa gën a dimbali te musal ñu ci lu dul xasida yàlla nañ Sëriñ Tuubaa tappalee xasida te boole ñu xasida ndax ku ànd ak xasida boo léegi fa Sëriñ Tuubaa nekk fa ngay nekk yàlla nañ Sëriñ Tuubaa gën a tapp tey ñu gën a xam ni ñu sàmmi xasida yi ci barke xasida Sëriñ Tuubaa yi lépp lu ciy dëng ci man la waaye nag lu baax rek la bëggoon a wax ñu gën a jàppaat bu baax a baax ba ci kanam jërëjëf